Fallou mi ngeen tageel ma ko ci commentaire yi ba mu del si waat dama def vidéo ma ne liggéey bu am xaalis amut nit la yàlla di bind mu war a am teranga yow nag nee nga vidéo bii ma def kenn wuru koo partagé parce que ay bêtises la léegi yow da nga war def vidéo boo xam ne du ay bêtises ngeen di ci ay leeral. gis nga sëñ Modou damay wax souvent ni lu ci ëpp ci jeunesse bi dañoo am problème de responsabilité. damay wax nag bépp ndaw boo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi. nga dem sur YouTube nga dem seetaan interview légendaire bi nga xam ni sëñ Bassirou Mbacké Khelcom defoon na ko quelques années ci ginnaaw mu nekk interview boo xam ni gëm naa ni bépp ndaw bu juddu xam-xàmmee war nañ la ko mën a tegal nga seetaan interview bi de A à Z. te mu ñu defee xayma la population mondiale ñu ngi toll ci plus de 8 milliards de personnes sur terre. ci 8 milliards de personnes yooyu 2 milliards de personnes yi ñu ci ay musulmans. qui représentent environ 24 jàpp 26%. te ñun jàpp nañ ni ñun ñooy le centre du monde. li nekk ci àdduna doomu aadama moo ko fi def. lan moo waral yeneen dëkk yi gën ñu développé. lan moo waral Afrique bokk ci continent bi gën a pauvre ci àdduna bi. pourtant lu ñu suñu borom may ñun ñëpp la ko joxandoo. muy lan xel. lan moo waral yeneen réew yi raw ñu. et le pire si ñàkk a utiliser xel boobu. bokk na ci lu ñu yóbbee suñu ndóol gi ñu nekkee. parce que boo xoolee Afrique bokk na ci continent yi gën a riche ci monde bi. richesse bi fi nekk kenn xamul nu mu toll. que ce soit dans le domaine de l' agriculture ak yeneen ak yeneen. te pourtant ñooy continent bi gën a pauvre ci monde bi. lépp lu ñuy lekk dañ koy dem di jéggaani. lu ko waral c' est une question. beneen bi mooy gis nga damay wax souvent ni suñu borom day wax ak ñun ci suñu ay jëf. suñu borom day wax ak ñun ci suñu ay jikko. suñu borom day wax ak ñun tous les jours mais dañ ko dégg. li gën a jafe ci doomu aadama muy xam suñu borom. lu jafe la xam yàlla. li gën a am doole ma jàpp ni mooy richesse bi gën a mag bu yàlla mën a defal doomu aadama muy xel. lépp loo leen di gis ci àdduna xel a ko créé. téléphone bii may filmer lu ko créé nit a ko créé. nit bu ko créé lan la ko yàlla jox xel. mais nag du ci ëpp ci ñun bëgg souvent di dégager suñu ay responsabilités ci yu bari. ñu lu xew ñu bëgg ko jiñ yàlla ñun ñëpp suñu borom la ñu gëm te nag gis nga gëm yàlla. maanaam définition gëm yàlla bu ko ñu bari xamoon wallahi dinañ noppalu ci yu bari. am na ko dugg sama commentaire yi mu ne ma Falilou dans ce cas lan moo tax nekkoo milliardaire. dama koy tontuwaale rek de passage ñetti mbir moom may teree nekk milliardaire. benn bi mooy ma ñàkk wér. beneen bi mooy ma ñàkk gudd fan. ñetteel ba nag mooy suñu borom jël sama xel. ñett yooyu moom bu amee gëm naa ni milliardaire dama ko doon. waaye bu dul loolu. gëm naa ni le reste question de temps lay doon. message bi may bëgg a jàllale très souvent mooy nañuy xam responsabilité ñun bi ñu am ci suñu bopp. dafa am définition yu bari yoo xam ni. xamu leen sax lan lay signifier en réalité da ngeen koy wax nii di ko utiliser rek te lu ci ëpp ci jeunesse bi dañu nekk ci benn masturbation intellectuelle boo xam ni. inimaginable. dañ ciy gis ku nekk ci jafe-jafe. au lieu mu jóg réfléchir approfondir ay réflexion rayante pour mën a génn situation yooyu mais di ko def. day rester souvent au même niveau teg ci di limiter ay xalaatam. alors que wax naa ko sànq richesse bi gën a mag bi yàlla mën a jox doomu aadama mooy xel te jox na ko ba pare. sama nag mu tegal la ci kàttan jox la wér lan nga bëggati. man dama gëm ni suñu borom may nañu ba pare. gaañ gis nga nit bala ngaa xam suñu borom dëgg. gëm yàlla gi ngay wax dëgg sax bala moo ne ci yow. foo nga xam sa bopp d'abord xam yaay kan. nit ki mënoo xam yàlla te xamoo sa bopp. pour nga xam yàlla faaw nga xam sa bopp. pour nga xam sa bopp faaw nga dellu ci sa bopp. approfondir ses réflexions xam capacité yi yàlla def ci yow. nga doomu aadama yi wallahi ci xel rek lañ rawante. à partir du moment où suñu borom jox la xel ngay xalaat mu jox la wér te la kàttanal loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. réussite nag question de temps la question de volonté la question de fit la question de persévérance la mais surtout question de patience la aussi parce que dara du xëy rek sotti. boo tax may wax souvent ni 99,99% de ta réussite dépend de ta capacité à trouver des solutions et à gérer des problèmes. tant que yaa ngi nampatal sa xel. tant que yaa ngi sonnal sa xel. tant que yaa ngi pousser say réflexions. tant que yaa ngi gëstu. tant que yaa ngi jóg di ci nekk. tant que yaa ngi essayer de surpasser ou pour dépasser say limites. wallahi azim tôt ou tard bu la yàlla di may kàttan ak wér tôt ou tard di nga yegg fi nga jëm. et lii problème bi mooy souvent dañu bëgg di nekk fii. di fa yam di toog rek di xaar yàlla. da nga yoroon benn jeune parfois mu toog ci marché bi pendant 24 heures. du mën a jaay sax benn 1000 francs. bu fa jógee weer bi dee mu am problème location mu bëgg ko jën yàlla. gaañ yi monde bi ñu nekk nii. génération bi ñu nekk nii muy génération bi ëpp chance
de réussite. ci génération yi fi jot a jaar ñëpp. lu ñuy gën di avancer ngeen di gis technologie bi di avancer lu ñuy gën di avancer ngeen di gis internet di gën a am doole lu ñuy gën di avancer ngeen di gis possibilités yi di gën a yokk. Soyez cette personne qui dit oui quand tout le monde dit non. Soyez cette personne bi nga xam ni. Soyez cette personne bi ànd ak des idées révolutionnaires. Soyez cette personne qui brise les règles. Soyez cette personne qui défie les normes. Mentalité boobu la ndaw di yow bu ci bëggee génn. Mais nag attention réussite avant tout question d'état d'esprit la. gaañ yi croyez en vous lépp mi ngi ci yéen capacité yépp mi ngi ci yéen mais nag gëstu leen wut leen xam-xam bépp business boo mën a dugg. boo toogee 1 jour 2 jours 5 jours jaayoo dis-toi lan moo tax jaayuma lan mooy problème bi. trouve des solutions. nekk ci matin midi soir. Thomas Edison bi muy créer l'ampoule électrique. ñu bari dañu ko woon c'est impossible. il a fallu mu essayer 1000 fois pour mën a réussir. toutes ces personnalités que vous voyez dans le monde ñuy wax ci ñoom di wax ci seen ay succès et cetera. non rien d'extraordinaire. c'est des simples personnes comme vous. différence bi fii kese la. Jeff Bezos, Elon Musk, Charles Aznavour, etc., etc. Ils sont tous passés par là. Mais la vraie question, moi, combien êtes-vous prêt à payer